Sénégal Actu dal leen ak jàmm ci xibaar yi nag dañ koy dooxeek nag plan bi nga xam si nag Ousmane Sonko teg naka nag ci élection présidentielle 2024 ak ñi nga xamante ne si ne nag ñoom ñoo di lii nii di pour nag li nga xamante ne si ne nag moom moo di kii nii di Bassirou Diomaye Faye gagné li nga xam moom moo di élection yi mais daal gis nañ ki nga xamante ne si ne nag moom moo di Cheikh Tidiane Dièye daal moom nag bokk na ci ñi nga xam si nag moom moo di ñu Ousmane Sonko war a samp ndënd ci élection présidentielle 2024 mais nag mu nekk nag loo xamante ne nag Ousmane Sonko daal gëm noon dina réussir li nga xam si moom moo di loolu bëgg rek ki nga xamante ne si ne nag moom moo di Bassirou Diomaye Faye Cheikh Tidiane Dièye Habib Sy ñoom ñëpp rek ci turu Ousmane Sonko rek la ñuy demee ci élection présidentielle 2024 ñu ci am yaakaar baax a baax rek na kii nii di Bassirou Diomaye Faye élection yi daal dina ko jël ci jàmm ak salaam ak Ousmane Sonko mu doon président 2024.